kon bokk yi ñi ñëw ci thème bi nga xam ne mooy dimbalante ci gis-gisu lislaam. xam nga borom bi tabaraka wa taala ni mu bindee àddina bi ñu nekk mooy l'univers da ko bind mu nekk en état d'équilibre waaye suuf si ñuy dund tim mu bind ko mu nekk en état d'équilibre maanaam mu màndaxe bañ mën fee dund. waaye nag bu ñu xoolee ci suñ jëmmi doomu aadama yi da ngay gis ne sax pour doomu aadama bi mën a nekk ci jàmm wala ci wér-gu-yaram gu mat sëkk fokk jëmmam ji nekk en état d'équilibre te mooy lan mooy lépp luy dugg ci yaram wi rek na nekk quantité boo xam ne moom la yaram wi soxla. masalan xorom su ëppee nit ki da ciy jëlee feebar waaye suukar su ëppee nit ki da ciy jëlee feebar naka noonu diw ak yeneen lépp loo xam ne dafa ëpp ci doomu aadama bi rek da ngay gis ne loolee da koy indil feebar bu ko manqué tim da koy indil feebar. kon da ngay gis ne équilibre dafa am solo lool waaye nag bu ñëwee xool ci wàllu am-am ak ci wàllu kàttan ak ci wàllu intelligence maanaam am xel ak ci yeneen fànn yoo xam ne yëpp dañoo gis ne borom bi tabaraka wa taala li mu ci def ci doomu aadama yi defu ko mu màndaxe defu ko mu nekk état d'équilibre. masalan bu ñu jëlee wërsëg dañuy gis ne borom bi tabaraka wa taala dafa am ñoo xam ne da leen a jox ñu am lu na gàññ mu am ñoo xam ne da leen a xañ yoruñ dara loolee nag ci coobareem la moom yàlla li tax mu def ko dana leer. moo tax mu wax ci alquran ne yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafoo bi mu xamee ne bind na doomu aadama yi te doomu aadama yi yemuñ ci am te itam amul benn doomu aadama boo xam ne mënal na boppam lépp moom koy da ngay mën lii kii mën lii nan la def moo tax mu ne dama leen bind ngeen di góor ak i jigéen ak i peuple ak ay xeet ma def leen ngeen di daje nag ngir ngeen xamante ngir ngeen di dimbalante li taarafoo mën naa am ay prix yu bari ngir ngeen xamante ngir ngeen mottalante ngir ngeen di demalante ngir ngeen di weccante muy ci xalaat muy ci xam-xam muy ci maanaam ci expérience ci wàllu liggéey yooyu yëpp ci wàllu expertise yooyu yëpp dafay laaj ay échange yu am entre doomu aadama yi doomu aadama yi ngir ñiy mottalante loolu mi ngi ko wax ci suratul Hujuraat ay fukk ak ñett muy confirmer wane na ba tey doomu aadama yi ci wàllu am yemuñ ci mu ne wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq mi ngi ko wax ci suratul Nahl yi ay juróom-ñaar fukk ak benn yàlla neen day man maa def ñoo xam ne dañoo yor lu ñu gàññ am ñoo xam ne dama leen def yoruñ dara mu wane nag ne moom borom bi tabaaraka wa taala wërsëgam mi ngi ci loxoom bu tedd boobu subhanahu wa taala te mooy mi ngi ci kàttanal yàlla mun a lahu maqaalidu samawati wal ard yubsatu rizqa liman yashaa min ibadihi innahu bi kulli shay'in alim loolu ma ngi ko wax ci suur soora ay fukk mu ne daal caabee asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar te mooy caabee wërsëg yooyu mi ngi ci loxoom moom borom bi tabaaraka wa taala yàllaa koy tàllal moo koy jox ab jaamam bu ko neex ci jaamam yi moom yàlla xam na lépp loo xam ne li muy def xam na ko. mu wax ne waat ba tey ne moom yàlla séddale bi ci loxoom la nekk mu ne walaw basata laahu rizqa li ibaadi la baxaw fil ardi walakin yunazzilu bi xadri man yasaa nee na day su fekkoon ne am dama koo def mu ne gàññi ñëpp am ci kaw suuf ñëpp am kon day nee na la baxaw fil ardi nee na kon doomu aadama yi dañuy beew ci kaw suuf te loolu li koy firnde bala nga koo xam nga dugg Amérique wala nga dugg fu mel ni Europe da ngay gis ne tubaab yi àgg nañ ci beew koo xam ne te dara waralu ko lu dul rek li nekk ci seen loxo. moom borom bi tabaaraka wa taala ba tey aay boobu ma wax ne walaw bastalaahu rizqa li ibaadi la baxaw fil ardi walakin yunazzilu bi xadri man yashaa innahu bi ibaadihi xabirun basir ma ngi ci soor soora ay ñaar fukk ak juróom mu wane nag ne gannaaw bi wërsëg nekkee ci moom nag te mu yor ko nag moo ko séddale goo xam ne nekkul ñëpp yemuñ ci mu ne nahnu xasamna baynahum ma'iisatahum fil hayaati dunya wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaat ci sourate Zuxruf ay fanweer ak benn yàlla nee na dundub àddina bi ñoo ko séddale ci anam goo xam ne séddale boo xam ne yemut ñii dañoo am lii ñii am lii ñii ñàkk lii ñii ñàkk lii ñii am wërsëg ñii amul wërsëg lu waral loolu li ci xikma mooy tey bu yàlla defoon tey ñëpp am
kon problème day posé ndax benn doomu aadama mënul boppam lépp benn doomu aadama mënut a boole man métier yëpp moo tax séddale bi yàlla bi mooy séddale bu maandu mu am ñu mu jox am ñu mu joxut su ko defee nag nit ñi kenn ku ne jéem a mën am métier moo xam ne da nga ci amee dara ndax masalan bu ñëpp amoon tey kon ku lay tabaxal sa kër gi ku lay defaral sa oto bi moom boo xëy ci métier yëpp kon kenn ku nekk rek da nga naan léegi yow lépp yaa koy mënal sa bopp te loolu yàlla defal ko doomu aadama mu mënal boppam lépp moo tax gis ngeen kon bim na nahnu xasabna baynu ma'isatum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat lu yenu maanaa la lu logique la loo xam ne su amutoon addina bi nit ñi dañuy nekk ci jafe-jafe ndax ñëpp mënuñoo am na kon addina bi ci boppam sax ci moo dul dox na kon ku lay bayal te da ngaa war a dund te doomu aadama mënta mën lépp kon moo taxee séddale bi yàlla bi mooy séddale bu maandu moo tax nag lislaam nag bi mu xamee loolu ba àggeel nag suñ borom tabax lislaam nag mu am ci ay usus ay kenn yoo xam ne ci la lislaam taxaw yoo xam ne ci ak ay façon boo xam ne lislaam tëral na ko tëral boo xam ne ci société bi maanaam dimbalanti kooku dana mën a nekk mu commencé nag ci pour wan na la lislaam ni mu ràbbee ak dimbalante mu tàmbale ci az-zakat gis nañ ne zakat te mooy génnee azaka rukkunun min arkaanil islam al-xams mi ngi bokk ci juróomi kenoy lislaam yi yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne buniyal islaamu ala xamsin shahadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah wa iqaami salaati wa itaa zakat gis nga de gannaaw bi nga seedalee yàlla amam gi seedeel ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ca topp mooy taxawal julli iqaamatu salaat waaye mu teg ci wa itaa zakat ak joxe asaka gis nga joxe asaka moo nekk troisième position boo demee ci alxuraan da ngay gis ne fu yàlla waxee ne wa aqiimoo salaata bu ne taxawal leen julli rek la mu cay teg wa aatoo zakat boo demee ci sourate Muzammil aaye 17 te loolu bëri na ci alxuraan lim ci ñëw moo tax borom bi tabaaraka wa taala nag kon asaka gis nga te asaka boo ko xoolee dara lu dul dimbal la nga xam ne kon dafa bëgg maanaam société bi ci boppam maanaam mu am tuuti màndaxe ndax ñi am ñi suñ génnee asaka jox ñi amul ñi rek dana li ñu tuddee équilibre dana xaw a am moo tax nag lislaam maanaam asaka mu def ko muy ñetteelu ponk ci lislaam moo tax mu waxaat yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha loolu ma ngi ko wax ci soo taw ba aaya 100 mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jëlal ci alali jullit ñi maanaam azaka nanga ko nangu ci ñoom ndax azaka jooju dafay nekk saraxe waaye saraxe boobu da leen laabal te da leen sellal ñoom buñ ko defee te day barkeel seen alal yi moo tax nag lii lay won na lislaam nu mu fonki génn asaka boobu borom bi tabaraka wa taala da cey rëbbaate ndax war na ci alquran ca sóoratu tawba aaye 50 mu ne wallazina yaknizuuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiquuna fi sabilillah fa basirum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi neeri jahannam fa tukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhurum hadha ma kanaztum li anfusikum fa suuqu ma kuntum taknizuun borom bi tabaraka wa taala nee na ñi yor alal te nanguñ ci génne asaka bu ëllëgi bis penc seen alal jooju moo xam muy xaalis ba moo xam muy or ba dama koy def ay lenge yoo xam ne lengi sawara yoo xam ne danañ koy ñaas di leen ko ñaas ne leen lii ngeen yoroon ba ñu cee joxe asaka tey jii nag da ngeen xam ne li ngeen defoon lan mooy pay gi mi ngi nii léegi nag loolu lépp nag yàlla mi ngi ci wax ci alxuraan ngir fonk génne asaka mu waxaat ne wa aatoo xaqoo yawma xasaadi ci suratul an'am aaya 142 mu ne nag ñi nga xam ne dañuy bay saa yuñ góobee rek nañ daal di génne asaka ji jox ko ñin ko war a jox kon lii day wane lislaam fi mu teg maanaam ci dimbalante ndax asaka fànn la ci fànnu dimbalante ñu xool Abubakar Siddiq radiyallahu anhu taxawaay bi mu ci amoon Abubakar Siddiq xam ngeen ne bi fi yonente bi alayhi salaatu salaam jógee mu nekk di xalifaam am na jullit yoo xam ne dañoo taxaw ne duñ génnee asaka waaye li lay won na Abubakar Siddiq fonk gi mu fonk asaka daf na leen su ngeen mën nangutu jox asaka danaa xeex ak yéen te bañ dëgëree ci ñoom seen position boobu Abubakar dafa créer ab arme boo xam ne uniquement song
ñi nga xam ne joxuñu woon asaka te ñoon ay julli lañ woon mu xeex ak ñoom rayante ak ñoom bañ nangoo génne asaka moo taxoon mu ne wallahi law mana'uni anaqan kaanu yu'addunaha ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la qaataltuhum alayha te loolu Abubakar Sadiq def na ko kon loolu day firnde rek fonk génne asaka ak lislaam fi mu teg asaka te asaka nu ma la ko waxee maanaam ndimbal la ci société bi fànn la ci ndimbal yi ñu gis nag ne Omar ibn Abdul Aziz radiallahu anhu pour nga xam ne njëriñul asaka Omar ibn Abdul Aziz radiallahu anhu nga xam ne di borom xam-xam bu mag bi mu nekk di xalifa jullit yi radiallahu anhu moom dafa organiser asaka Omar ibn Abdul Aziz dafa wax ci société bi ñi nga xam ne dañoo yor alal dañ génne asaka waaye bi mu dajalee asaka ji mu sakkan lool du ko organiser moom bokkut ak ñun ni ñuy def tey nga xam da ngay jël loo xam ne jox ko ab maanaam way ñàkk ji mu balaa am ñaari fan mu lekk ko moom dafa dajale asaka ji ba mu sakkan mu commencé mu sédd la ko jullit yi kenn ku nekk boo ñëwee dalay jox lu takk loo xam ne yow da nga ci mën a créer dara da nga ci mën a créer dara bu la ko joxee pare danaan la fii ak ñaari at nag damaa bëgg nga bokk ci ñuy joxe asaka waaye bul bokk ci ñuy nangu asaka xam nga tey asaka ji dañ ko waroon organiser ci anam goo xam ne mu nekk xaalis bu takk boo xam ne nga xam ne ñi ñu koy jox dañ leen koy jox pour ñu mën ci ubbi ay projet man ci liggéey te loolu war a mën a nekkal te am na réew yoo xam ne ñu ngi koy def masalan ay Kuwait am na ci réew yi islam yoo xam ne ñu ngi def loolu kon loolu dafa naan mu ëpp njëriñ fexe ba organiser ci anam goo xam ne kun jox lu takk loo xam ne da nga ci mën a am départ pour mën a am loo liggéey loolu moo ko mën a éliminer moo tax ci jamono Omar ibn Abdul Aziz dem na ba jamono boo xam ne bi mu defee loolu dem na ba jamono boo xam ne gisutut koo xam ne maanaam kuy nangu azaka maanaam ñëpp dañuy génne waaye gisutuñ kuy nangu azaka te loolu Omar ibn Abdul Aziz réussir na ko maanaam ci jamonoom. l'islam nag gannaaw bi mu tegee azaka ba àggeel dafa teg yeneen maanaam yoon yoo xam ne nit ki mën na cay jaar gannaaw bi mu joxee azaka ba pare mën na cay jaar di génnee alalam di ko joxe ci société bi te mooy di dimbalante ak jaamu yàlla yi borom bi tabaaraka wa taala teg li ñu tuddi ataawun te mooy dimbalante moom nag mu wax ci boppam ci alquran loo xam ne ndigal la ci joxe yàlla neen wa taawanu alal birri wa taqwa da ngeen dimbalante ci mbaax ak ci ragal yàlla waaye wala taawanu alal ismi wal udwan bu leen dimbalante mukk ci def bàkkaar ak ci noonoo yéen kay da ngeen dimbalante rek te yàlla tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne inna allaha fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axii yàlla ngi ci ndimbalal jaamam bi li feeg jaam bi mi ngi ci ndimbalal mbokkam jaamam masalan li feeg yaa ngi dimbale kenn rek koo xam ne ab dëkk la gis nga ne yorut lu mu nekk mu wóor na tey ji amul dépasse nga rocceeku ndànk jël lu sakkan naka sëñ bi di jàppal ci lii dimbali kooku ak leneen façon dimbalante yooyu yëpp nga gis koo xam ne day am kers mënta wax kenn boppam yow nga xam ne kii yorut nga daal di làmbalu takku na ko sëñ bi jàppal ci lii te bu kenn yëg yooyu yëpp ay façon dimbalante la loo xam ne yu am solo yoo xam ne yonent bi neen loolu ku koy def jamono yu ngi koy def yàlla ci boppam mi ngi lay dimbale yow donc koy del seen ñi koy def ñëpp toujours dañuy yokk rek waaye duñu wàññi ko mukk ci am moo tax nag gis nañ ci saaba yi Abubakar Sadiq radiallahu anhu gis nañ Bilal ibnu Rabah maanaam jaam la woon boo xam ne boo ab jaam la woon waaye gis nga ki nga xam ne moo ko yoroon ba ko Abubakar gisee mu di ko maltraité daf na ko ragalal yàlla ci jaam yàlla bii moo ko Abubakar ñu commencé di ci xuloo Abubakar naka sax soo bëggee nga jaay ma ko Abubakar ñu jaay ko Bilal ibnu Rabah Abubakar jël alalam ju takku jënd Bilal ibnu Rabah moom mi nga xam ne esclave la woon ab jaam la woon mu jënd ko ba pare na ko goreel naa la ngir jëm yàlla ji bis ni ki tey nekkoo jaam kenn lu dul jaamu yàlla bi du loolu muy acte bu am solo moo tax yàlla tëgg Abubakar ci jëf jooju na wa zayujannabu al atqa alladi yuuti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza ila ibtixaa wajhi rabbil aala aay boobu ci Abubakar Sadiq la wàcc mu ngi ci sooratu Layl aay 17 waaye bu ñu xoolee imaamu Ali radiallahu anhu moom itam alxuraan wàcc na ci moom ndax imaamu Ali daan def day oor ba ngoon moom njabootam gi am ku taxaw di yalwaan koo xam ne daa bëgg lu mu lekk imaamu Ali jël li ñu waroon a ndogo moom mu joxe ko ba ca ñaareelu fan ba ndogu jot loolu amaat ba ca ñetteelu fan ba mu di ko def suñ borom ne gis ni kii li muy def jëmmi yàlla ji moo tax
suñ borom bi tabaraka wa taala nag tagg ñuy joxe ñam na wa yuthimuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nutimakum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala zukura suratul insan aaye juróom-ñeent borom bi tabaraka wa taala nee na am na ñoo xam ne dañuy leyal a ñam ngir cofeel gi ñu am ci miskin yi waaye nag ñoom loolu lépp defuñ ko ngir jëmmi yàlla ji moo tax ñu di ko def yàlla taggaleen te lii aaya bi mi ngi wàcc ci imaamu ali radiallahu anhu moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wane na ne ndeke bokk na ci anam yi tax nit ki tàbbi aljanna mooy joxe ñam moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ubudu rahmaana ni ngeen jaamu yàlla loolu bokk na ci li yóbbu nit aljanna wa at'imu taama te ngeen di leela ñam wa afsoo salaama te ngeen di siiwal am nuyoo su ngeen ko defee tadxuloo da ngeen tabbi aljannata da ngeen tabbi aljanna bi salaamin ci jàmm kon gis ngeen ne gis nga fii joxe ñam ci boppam lu tudd kon joxe ñam dafa am solo lool ci lislaam am na ay hadiis yu bëri yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam day wax ne bokk na ci liy tax nit ki mën a tabbi aljanna mooy yëkkati aw ñam fekk ko xiif nga jox ko mu lekk am na feneen foo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na maanaam nga tabax junniy jàkk fexe benn jaam boo xam ne daa xiif nga fexe ba yëkkati dara jox ko mu lekk ba suur loolu moo gënal yàlla nga tabaxal ko junniy jàkk ndax yàlla dafay wane ne yàlla dana alxalqu iyaalullahi yàlla maanaam mbindeefam yii ñooy njabootam ku gën a sonn ci ñoom rek maanaam da nga am ngërëmaane yàlla man kon moo tax kon dimbale jaami yàlla ñi yàlla da koo bëgg ndax yàlla dafa wax ci alxuraan ne wala xad këram naa bani aadama yàlla nee na maa bind doomu aadama te dama koo teral moo tax nag loolu dafa am solo lool moo tax Seyxul Islaam Alxaaji Ibrahima Ñas radiyallaahu anhu daraan wax ne moom ci wàllu dimbalante nee na daal moom daal ki mu xam ki gën a nay mooy koo xam ne moom ku mu xam rek lay defal nee na kooku moom kon Baay Ñas nee na kooku moom ku nay la yow bu fekkee ki nga xam rek ngay dimbale nee na yow ku nay la jàppee moom dafa bëgg a jàngale wane ne booy dimbale ak ku mën a doon dimbale ko rek te yàlla tax macha allah moo tax ñu gis ne Ousmane Ibnul Affan radiyallahu anhu moom itam gis nañ ci lislaam ni mu ci taxawee woon mooy yonent bi alayhi salaatu salaam bi nga xamee ne mi ngi dem xaswatu Tabuk te mooy xare bu métti te naan jaysul usra mooy jaysi boo xam ne jaysi bu nekkoon ci ay difficulté nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa laaj ndimbal waaye mu équipé maanaam arme bi musulman yi jox leen ay alal yu bëri jox leen ay fas ak i giléem ak i ngànnaay ba alxuraan tagg ko te suratul hadid borom bi tabaraka wa taala ne fa allazina amanu minkum wa anfiqu lahum ajrun kabir yàlla tagg maanaam Ousmane Ibnul Affan aay bi ci Ousmane Ibnul Affan la wàcc yàlla ne ñii day ñoom day am nañ pay gu màgg moo tax Ousmane Ibnul Affan gis nañ tim ci Madinatu Munawwara am na benn teen bu fa nekkoon boo xam ne Ousmane Ibnul Affan moo ko mujj jënd ci benn yahut jox ko jullit yi nga xam ne loolu lépp di ay jëf yu baax nga xam ne day tabbi ci lu ñu tuddee sadaqatun jaariya loolu lépp tabbi ci jëf yu baax moo tax Ousmane Ibnul Affan gis nga lu nekk am na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam fanaan na guddi di ko ñaanal ba fajar loolee boo demee ci xasida gu ñu tuddee raaya te sëñ Tuubaa wax ko bindu ko boo demee sëñ Tuubaa ma ngi cay wax ne baata nabiyu ila fajrin yarawmu lahu riddan minallahi za tafdilan kubaar daal di demaat ba mu yàgg mun woo fii xaala nabiyu Ousmane yasfa fi 70,000 wa kullun xaqu naar nee na yonent bi alayhi salaatu salaam day fanaan naa ñaanal Ousmane ngir mu am ngërëmal yàlla waaye nee na day Ousmane day dem na ba nga xam ne ci jëf jooju mu def nga xam ne mooy génnee alal def ko ci yoonu yàlla dem na ba nga xam ne day am na day juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne dañoo waroon dem sawara waaye ñoom ñëpp day mujj nañoo tabbi aljanna ci yàlla su boobaa moo leen ramm ci darajaay Ousmane jooju nga xam ne ci jëfi Ousmane jooju la leen Ousmane rammoo ba duñ tabbi sawara juróom-ñaar fukki junni wa fiihi qaala nabiyu Ousmane yasfahu fi 70,000 wa kullun xaqoo naar kon loolu jëf ji rafet moo tax Ousmane àgg ci daraja boobu ñu gis tam ci saaba yi gis nañ ci saaba yi borom bi tabaraka wa taala wax ne di tagg lansaar ndax lansaar mooy muhaajiroon yi bi ñëwee mooy ñi gàddaayoon màkk ñëw Madinatu Munawwara fekk fa waa lansaar mooy ñi leen accueillir woon waa lansaar
dañoo ñëwoon jël seen alal yonent bi daf na leen woon kenn ku ne na bokkoo kenn waaye gis nga ñoom dañoo yaatoon ba nga xam ne kenn ku ne da ngay jël benn saaba jël sa alal ji ci digg bi xaaj ko jox ko su dee sax am na leneen sax yow da ngay ñoom dañ daan def sax jël lépp sax far maanaam jox ko muhaajir bi ngir nga xam ne rek lañ gën a bëgg ñoom maanaam dañ koy far jox ñi nga xam ne ñoom la yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne te muy am muhaajiroon yi nañ leen def ay bokk nga xam ne bokk goo xam ne la yonent bi def goo xam ne bokk googu ci histoire kenn musu koo gis moo tax alquran ba mu leen tagg def na wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaas donte am na loo xam ne ñoo ko gën a bëgg sax waaye loolu lépp dañ koy jël maanaam jox ko seen bokk yooyu ngir jëm yàlla ji loolu mu ngi ko wax ci suratul asri ay juróom-ñeent loolu lépp di wane ci lislaam maanaam ak dimbalante ba tey lislaam indi lu ñu tuddee al infaq fi sabilillahi ba tey mooy joxe ci yoonu yàlla maanaam lu mel ni fi ñu tabax jumaa lu mel ni ñu tabax ay jàkk lu mel ni ñuy tabax lu mel ni def lu mel ni tabaxu école boo xam ne doomu julli dañ koy jàng ay daara alquran ak yeneen yooyu yëpp ak it ay financement yoo xam ne julli dañ koy soxla loolu lépp nag al infaq fi sabilillahi dañ koy tuddee mooy joxe ci yoonu yàlla moo tax borom bi tabaraka wa taala na wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi ay bi nag dafa jar a def attention ndax borom bi tabaraka wa taala nee na ngeen di dépenser li nga xam ne dañ leen koy jox te wutal leen ci maanaam alal ji waa ji am yàlla neen dañ la koo dénk rek kon nag bu ñu la ko dénkee gaawal def ci lu baax te wax nañ ne yowmal xiyaam moom kenn du ko yóbbaale dara maanaam daal li nga yor fret rek moom daal de fii nga dafa retal ay bagage rek mu dem waaye moom booy dem doo yóbbaale dara moom lépp fi nga koy bàyyi kon nag bala ngaa dem fexeel rek ba yónnee maanaam di fret muy dem rek moom fret daal waaye bagage accompagnement moom kenn du ko def kuy dem bàmmeel ku ne loolu juróom-ñaari perkaal yi ñu la laxasee lu ne doo ko yóbbaale kon nag li nga yor lépp fi nga koy baax kon nag na nga fexe maanaam di fexe lépp lu baax lu ñuy wax rek nga jéem caa dugal sa alal moo tax mu ne wa anfiqoo mimmaa razaqnaakum min qabli an yaati ahadakumul mawtu fa yaqulu rabbi lawlaa axartanii ilaa ajalin qarib fa asaddaqa wa akun mina saalihin mu mel ni borom bi tabaaraka wa taala day wax ne ndeke doomu aadama bi bu demee ba toll ci sukuraat maanaam buñ ko laajee bu waxee la may wax mooy lan danaan lawlaa axartanii ellantu woon ñi yéexe ma ilaa ajalin qarib ci dëxal bu gàtt maanaam nañ ma may tuuti temps rek ma dellu àddina la may njëkk def mooy fa asadax ma saraxe jël sama alal ji joxe ci wa akunta daana nekk kon mina saalihiina bokk ci way baax yi loolu mi ngi ko wax ci sortu munaafiqoon ay fukk nga gis nga kon bala ngay àgg ci sukuraat nga xam ne ki àgg ci sukuraat alxuraan nee ni fii lii lay bëgg moom ñu delloo sikki ci àddina ba mën a génnee dërëm ci alal ji mu yoroon man cee defal yàlla man cee def ci yoonu yàlla kon nag moo tax nag alxuraan dellusiwaat ne alhaakumu takasuru hatta zurtumul maqaabir wax ci sortu alhaakumu takasuru hatta zurtumul maqaabir ci sortu alhaakumu nee na ndax day nit ñi dañ fiy nekk di dajale alal rek bañ xëy ziyaare ji xabru yi maanaam da nga fiy nekk di dajale alal rek doo ci nangoo def ci yàlla ba dee dikk ñu yenu la sànni ca maanaam ca bàmmeel ya sa alal jëpp ngocc ko fi ci àddina te xamoo ñi ngi ki fi woccee ndax dañ ci def lu neex yàlla te dërëm buñ ci def boo xam ne nekkul lu neex yàlla bu ëllëgee yow am nga ci responsabilité moo tax nag alxuraan teel a wax na alhaakumu takasuru hatta zurtumul maqaabira loolu lépp nag lislaam da ciy wane dimbalante nu mu amee solo lislaam indi li ñu tuddee waqfu ba tey loolu façon dimbalante ci lislaam indi li ñu tuddee tabarru ba tey loolu façon dimbalante ci lislaam alwasiya ba tey sadaqatun jaare yi yëpp ay fànn la yoo xam ne yëpp jullit bi mën na ciy jaaree di joxe alalam buñ gisee nag gis nañ ne ci Sénégal suñ mag ñi baax ñi macha allah masalan buñ jëlee Seyxul Xadim alayhi ridwanullahi baaxil Xadim gis nañ ci wàllu dimbalante li mu ci daan def sëñ Tuubaa wax nañ ne lu mu mosaanal yendu ci loxo bi mu séddale ko jaamu yàlla yi nga xam ne dara du taxaw ci loxo bi lu ñëw mu joxe ko loolu li ciy firnde mooy Sëriñ Aliou Touré radiallahu anhu di kenn ci magi ñi sëñ Tuubaa yaroon yàlla mayoon ko alal waaye mu tabe woon lool am na jamono boo xam ne Cheikh Sidiya Baba di mu xaddim ci tariqal qadiriyya di naaru gànnaar jógee gànnaar ñëw ziyaare sëriñ bi boobu sëñ Tuubaa ni ma la ko waxee rek boobu moom yorul dara waaye dafa wax sëriñ Aliou Touré na ko jëlal ma joxal dama bëgg nga joxal ma Cheikh Sidiya Baba
juróom-ñaari téeméeri dërëmi ngordu. xool leen loolu ci jamono yooyu xaalis bu takku xanaa da ngay gis ne kon kii moom tabeem gi yéeme ne ndax tabe moom maanaam mooy joxe ba yorutoo dërëm waaye yemoo ci loolu nga digal sa taalibe bi ne ko jëlal ma juróom-ñaari téeméeri dërëmi ngordu joxal ma ko Cheikh Sidiya Baba mii dimbaleeg Cheikh Sidiya Baba loolu kenn boo ko tabe kenn mënu ko melal. waaye itam gis ngeen ni mu taxaw woon ci alxuraan itam sëñ Tuubaa bokkoon ci lim daan dimbalee maanaam ñi nga xam ne dañ ñoo mokkal na alxuraan te daan def ay laawaan yu demee noonu daan bind kaamil daan windeelu di ci sonn ngir mu wattu téer yàlla boobu ak dimbali ñi nga xam ne dañ koy bind ak bëgg ñii xam liñ yor mooy lan tax na mu ci daan def alalam moo tax sëñ Massamba Diop Sam keroog bi nga xamee ne maanaam Serigne Diassé Cissé bind na kaamil ñoo jox sëñ Tuubaa laaj ko naka boo daan bind kaamil ñaata nga koy jaayee mu ne ko ñetti dërëmi ngor sëñ bi daal di jël benn kayit jox ko woo na ko demal nga jox ko sëñ Massamba Diop Sam kaamil bi ba mu ko joxee sëñ Massamba Diop Sam sëñ Massamba Diop Sam laaj ko kaamil bi boo daan bind kaamil ñaata nga ko daan jaayee te da daan dox ba sonn mu ne ko ñetti dërëmi ngordo sëñ Massamba Diop Sam jël ñetti téeméeri dërëmi ngordo jox ko xam nga kooku da mel ni ne métti mi ngi fekk mi ngi ciy liggéey te mooy jàng alxuraan ak bind alxuraan loolu mooy métier am mi ngi ko cay dimbale mu jox ko ñetti téeméeri dërëmi ngordo nga xam ne sëñ Tuubaa noonu la doon def même bi mu demee gànnaar noonu la doon séq ak naari gànnaar yi itam ku mosaan di bind kaamil jox ko mu jox la alal ju takku nga xam ne loolu def na ci lu yéeme loolu lépp ay fànni ndimbal la waaye ñu gis tim ku mel ni maam Cheikh Anta borom gaawaan gis nañ ko yàlla mayoon alal la waaye gis nañ maam Cheikh Anta ci Sénégal mos na faa indi bato boo xam ne maanaam bato bu fees dell ak ceeb nga xam ne ay toni ton la mu indi ko Sénégal gaare ko fa séddale ko jaam yàlla yi ba mu jeex tàkk daana bokkoon na ci li mu daan dimbalee moom maam Cheikh Anta borom gaawaan bu daan fekk marché bi masalan marché bi njëg yi cher dana fexe moom maanaam def li ñu tuddee subventionné nga xam ne tey fexe ba dugal alalam ba nga xam ne njëg gi maanaam njëgu yàppoo wala njëgu dugub jéeg wala lañ soxla dana fexe ba njëg wàcc loolu lépp ci ay xeetu ndimbal la yoo xam ne daana ko def ak ñeneen ci mag ñi gis nañ maam Cerno Birahim lu ma 40 hectares nga xam ne toolam yooyu nga xam ne am na fi jamono yoo xam ne sax sëñ Tuubaa jox ko ndigal ñi jël ca lu takku loo xam ne dañ koo dimbalee jaamu yàlla yi nga xam ne loolu lépp kon lu amoon kon loolu lépp ci fànnu dimbalante gis nañ tim lu mel ni ci jumaa yi njaareem biñ koy tabax nga xam ne sëñ bi dafa sas murid yi 20 dërëm ak juróom-ñett gis nañ ni ci taalibe yi taxawe woon nga xam ne te loolu lépp boo ko xoolee dafay dugg ci taawun ci ak dimbalante ba niñ tabaxee tey jumaa yi njaareem tey nga xam ne tey boo ko gisee xam ne tabaarakalla ak plan bu rafet boobu nga xam ne loolu yitt ju kawe ak jëf ci yàlla tey loolu moo ko indi kon gis ngeen bokk yi dimbalante dafa nekk lu am solo bokk ci xeeti jaamu yàlla yi ci lislaam ndax lislaam damay wax ne toujours du julli du or du génne asaka rek waa génne asaka ci ndimbal lii la waaye itam du dem aj màkk waaye itam dimbalante dafa bokk ci maanaam ci fànn la ci fànn yi ñuy jaamoo borom bi tabaraka wa taala te gis nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne nee na man at'ama musliman jaa'ian at'ama allahu min simaaril janna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na masalan ku fekk rek benn jullit boo xam ne dafa xiif nga fexe ba leel ko mu lekk ba suur nee na yàlla dana leexal ca meññite aljanna ya ca meññite ci aljanna kon nag bokk yi dimbalante lu am solo rawat nag fii ñu nekk ñun ci gox yi ñu nekk fu mel ni à l'étranger fu mel ni Italie wala Amérique wala fu nekk rek ci gox yi àddina bi fu ñu fi mën a nekk fu dimbalante day am solo lool ndax léeg-léeg nit nekk ci jafe-jafe woo xam ne fokk ñi mu am dimbalante mën a am mooy tax ñu mën a dund ci jàmm moo tax lu mel ni ay social yi ñuy def ci daara jeeg ci association yeeg fenn fu nekk ak ci yeneen barab lu am solo nit ñëpp war nañ koy bàyyi xel dem di ci bokk ndax yëkkati sa dërëm def ca ba tey yaa ngi participer ci loo xam ne maanaam lu am solo la kon bokk yi mu mel ni lii lenn rek lañ leen doon indil ci tënk maanaam ci wàllu dimbalante nu mu amee solo ci lislaam kon xam naa ñoo ngi yemale kàddu yi fii di wax na wa ma zalika ala allahi bi azizin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh